wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbaleek ak lii quotidien ubbil yéenekaay bi dikkaat na ci kàddu yu rëy yi nga xamante ni Moustapha Diakhaté jot na koo yëkkati moom naka daanaka lu mu yëkku nag waa Pastef diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye da koo fàtte nee na moom Pastef boobu dañoo jaay ñetti mensonges yoo xamante ni ci Sénégal yi benn projet ñaar fin du népotisme ñett candidature Diomaye Faye te booy wax nag ca dëggantaan naka Diomaye Faye naka prête noo la dañ koo ab rek waaye nag amul leen loo xamante ni si moo ngi koy doxal comme président Pastef naka ci logique bi nga xamante ni ca la ne moo di wàllum clientélisme politique par parloo gi nga xamante ni si moom la nekkee ci jamono ji nee na weng Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ba léegi dañuy considéré comme ay inspecteur des impôts domaine Moustapha Diakhaté moo ni waxee yubbil yéenekaay bi dikkaat ci Lat Diop bi nga xamante ni si nee na danaay porter plainte ki nga xamante ni si moo ko dal dee accusé di Ibrahima Dieng ki fi nekkoon na directeur général bu GFC ñoom ñaar ñooñu naka giita ngaas dëgg dal dee dox seenu diggante ni ki démb moom Lat Diop dal dee def ab vidéo di leeral la gaay wax naka dañ koo téye loolee naka dara amu ca moom Lat Diop ne fintoon naka dina porter plainte am na citation directe boo xamante ni jot na koo xaatim jëmale ko ci nga xamante ni si moo ko dal dee tuumaal sos yooyu nag moom Lat Diop naka fintoon ay mbiram moo ngi tàmbalee bëri ay lati ndax boobu ak léegi ñu ngi koy tuumal ne ab milliard naka la denc ci këram loo xamante ni si mu ngi ko téye ci ab valisam loolu nag Lat Diop nee na amut lenn loo xamante ni si am na ci biti libération yi nakaay dikkaat ci mbir moomee nee na Lat Diop naka daanaka booy xool jàkkaarloo mag attekat bi benn waxtu la def gannaaw si naka ci la dal dee dem yoonam waaye laata moom ki nga xamante ni si moo ko accusé di Ibrahima Dieng attekat yi déglu nañ ko ñu déglu leneen te moo di jéey ji nga xamante ni si moo am ca quartier Thiaroye-sur-Mer ñetti tuut tànk ñoom ñëpp ñu bokk benn famille ñoom la ñu fekk ñu ñàkk seen bakkan ci ab oto boo xamante ni si dafa paan ci koñ ba ay premier élément de l'enquête waaye naka gars yi nee nañu fi ñu toll nii amul benn trace deret wala trace boo xamante ni si mun nañoo njorte ne ñii dañ leen a faat la ñu gën a xalaat nag moo di nag ñu dal dee accusé wu maanaam nag ñu nekk bërëb boo xamante ni si ab ngelaw lu bon moo fa dal dee nekk ñu nooy ko ñàkk seenu bakkan waaye nag mbir mi ñoo ngi wéy nag di ko gën a leeral ñoom enquêteurs yi tribune yéenekaay la mu leeral maanaam wàllum ñàkkum xëy di chômage ambulant yi jakartaamaan yi yéenekaay bi ne fi ñu toll ni maire baa ngay gën a yéeg naka jëmale ci régime Diomaye ak Ousmane Sonko le président Diomaye naka fi ñu toll ni circulation na Macky Sall ci suppression d'emploi ubbil yéenekaay bi nee na la gars yi doon xalaat naka di ko espérer ci dundu gu mucc ayib naka loolu naka daal dee nermelu benn yoon naka comme château de cartes yéenekaay bi ne secteur informel doxatul économie moom fi ñu toll ni tourneetul lépp a nagam li nagam la yéenekaay bi Dakar waa dal na koy fësal nee na taux d'insécurité alimentaire naka foofee ca Podor moom nag moo yenu nar wi ndax booy xool naka téeméer boo jël fanweer ak juróom-ñeent ñoo xamante ni daanaka wàllum xiif yoot na leen loolee moom fi ñu toll ni moo jaaxal ñu bëri ñu ne déetawaay grand panel dikkaat naka ci discrimination bi nga xamante ni moo am ci diggante góor ñi ak jigéen ci wàllum xëy yéenekaay bi ni naka féminisation naka moo ngi gën a nekk au chômage ndax jigéen ñi daanaka booy xool la ñu jël ca góor ña moo ko ëpp téeméer boo jël naka juróom fukki ak lu topp ci wàllum xëy naka ñu ngi ko jox góor ñi 7805 femmes yoo xamante ni si ay CDD la ñu am ci atum 2023 contre 23194 hommes yoo xamante ni am nañ ko ñoom jigéen ñi naka ñoo ngay ñaaw loolu jàpp dina mbir moomee nag à part parlo boo di compter dëgg moo ca dal dee am lii am kay Walfadjri yéenekaay moo ngi xoy dañu ko fasal moo di naka dérapage dérive yi nga xamante ni si Guy Marius Sagna jot na koo yëkkati ca parlement bu CEDEAO Guy Marius Sagna fi ñu toll nag daanaka gaañ a désavoué nañ ko nee na ko na yem ci àndam ñu roof ko ci gayet cay Guy Marius Sagna Sud Quotidien dikkaat naka ci yeesal gi nga xamante ni si ñu ngi koy yeesal règlement intérieur Assemblée nationale fi ñu toll ni moo ngay accélérer la cadence yéenekaay bi ne liggéey boo nga xamante ni ñu ngi ko doon am foofee naka ñoom groupe ñetti pôle parlementaire yi daanaka mbir ma yemb na de fi ñu toll ni naka balaa yàgg dara Ousmane Sonko moomee dina dem ca Assemblée nationale bi ndax liggéeyoo naka dinañ ko déposé ci table président Assemblée nationale ci ki àllarba tey jii loolu naka gannaaw ñaari fan yoo xamante ni si ñu ngi ko doon amal waxtaanu yaatu foofee ca Saly Le Soleil yéenekaay dikkaat ci modification règlement intérieur ci Assemblée nationale am na ci ay jéego yoo xamante ni si boo moytoo naka daana ko codifié et jurée fet tukkee ci boobu li waxtaan naka fi ñu toll ni daana ko jébal niki day ji président Amadou Mame Diop yéenekaay bi ne ñu ngi jëm naka ci li nga xamante ni si boo moytuwul ab xaatim déggoo bu neex la mun a am naka su ko defee Ousmane Sonko mi ñuy laam-laame ak ngawte daana mun a sol daalam naka dem ci Assemblée nationale jàkkaarloog député ngir jibal naka déclaration de politique générale am loolu de mooy fulla boobee jamono enquête yéenekaay ne Jeux olympiques 2024 naka offensive sénégalaise naka ca Paris yéenekaay ne Bassirou Diomaye Faye moo ngay delluwaat ca Paris le Sénégal nag en campagne pour waajal naka JOJ yi nga xamante ni moo ko war a organiser ca atum 2026 Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy xaarandi ca Paris boobee ngir mu teewee ouverture Jeux olympiques yooyu naka ngir daje ak Emmanuel Macron ñaari président yi naka daan waxtaane wàllum tàggat yaram ak i tamit développement ndax ñu ngi leen di xaar ci question de base militaire yi tamit ñu ngi ci wax ca ndax boobu ak léegi la ca judde ni coow di ngawti bari na yéenekaay bi Le Soleil dikkaat naka ci Barça wala Barsaq gi ak immigration bi nga xamante ni sénégalais ñoo ngi koy amal lu tolloog ci juróom-ñaar fukki doomi réew yi nag armée bi téel nañ leen foofee naka ca Tunisie la ñu bëggoon moo di jaare yoonu suuf si dem ca bitim réew waaye loolee mel na ni mujjewu la antu ñu wax ci leneen ak yéenekaay bi République yéenekaay ubbil yéenekaay bi ne naka lu ñeel naka wàññi ko suukar si ak poids bi yéenekaay bi ne boo moytu naka suukar si dootu saf suukar
suukar xorom dëgg laay nuróol ndax yéenekaay bi ne suukar soxee naka mu ngi ci yoon su ñàkk ndax boutique yi nee nañ naka fintooni li état bi teg mënuñu ko di jëndee loo xamante ni si buñ ko jaayee dañuy perte loolu tax naka fintooni ñoom nag waxatuñ ci suukar ci dara yéenekaay bi ne boo moytu nag sénégalais ay fan yi di ñëw nag daanu dund méttit boo xamante ni si la koy waral moo di ñàkkum suukar gu métti wala sax nag suukar boo xamante ni si njëg li dina seeraat ba jéggi dayoo seeraat de ëpp na am bés bi le jour di gàtti parti pattéral gi nga xamante ni Amadou Ba ki fi nekkoon élimaanu jóorin gi naka dal na koy def loolu nag daanaka booy xool nag am nañu muy gene de Mamadou Ibra Kane yëkkati ay kàddu sàkku ci Amadou Ba boobee mu yëkkati kàddu jëmale ko Sénégal yi ndax fi mu toll nii waxtu wa jot na lu ko mooy rek dootul amati abadan daayman Latif Coulibaly Alioune Sall ñoom noonu nag Amadou Ba rek la ñuy déglu fu mu wax ñu jaar rek ñu dal di fay jaar ci politique mu ngi noonu de mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg